waaw lu xew ba nga yónnee ci imaam mbaa jàmm la. Mati sama am waxtaan moom nga waxtaan ak yéen te loo gis rek seede baax na ci dama ko bëgg woo mu ñëw fi fekk lii may bëgg wax ndax nit nag dangaa war a fagaru ba nga koy mën nga war a fagaru foofu ma laaj doo tëdd ndax yëg ngay sama moom looloo tax nag fi mu ne nii nga war a noppaleku fi mu ne danga sonn dallul. yàlla laa waaye nit ki rek boo xamul kañ xamoo tey la mën ëllëg xaw nga fagal loolu rek la moo tax moo wóolu ko waaye bu dee waaw ana Mouhamed dem na lu dem na seet. waa Ahmed dem na. rek. waaw kay nijaay ñu ngi. Cissé. waaw kay ñu ngi toogal. waaw sëñ bi moom ba léegi yéen a ngi ba tey. mu ngi nii rek. sëñ Matar. waaye yow ba léegi yaa ngi tëdd. Mohamed. dana def. Mohamed dem nga ñëw. waaw man kay damaa toog léegi rek ñu ne ma sama papa ne nga ñëw wuyu si ko mbaa jàmm la. Imam. naam. maa la wóolu woon ndax dama am waxtaan bu ma bëgg waxtaan ak sama njaboot te yaa ma ci doy seede. dëgg la. ndax sa maanu sa njullite ak sa bëgg diine dama am lu ma naqari lool sama xol bi muy sama doom jooju demoon tukki muy Omar. nijaay yow lan la la Omar def lan nga ko déggal nijaay. Omar de li mu def dafa ñaaw. Omar dafa tubbi. astaghfirullah. wallaahi azim dafa tubbi. ilaha illallah. allahu akbar. déet. Omar dama ko jur ci farata si yàlla ak sunna Muhammad yar ko ni ma ko war a yare tudde ko si saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar amul lu muy def dem topp di dorgewu topp nit ñu bon ñooñu. Imaam ma bëgg laa xamal ni bis ni tey su ma génnoon àdduna Omar bu ñëwee ku ko wan sama bàmmeel dinaa ko léegi yow àdduna ak àllaaxira. sëñ Matar bul topp sa tàngooru feebar bi yow lii bul yàkkamti bul kaatu yow Umar moo la woo téléphone wax la ko wala daf laa bind lettre dangaa dégg rek muy dégg-dégg te dégg-dégg lu yàqu ci biir kër wala ci àdduna moo ko yàq ci yow sax mbir mi ngay jàmbat ba may jaaral ngay wax nii yow kan moo la ko wax. Imaam xaritam bi mu àndaloon di doomu Malick ji ñoom ñaar ñoo àndoon tukki ñoo bokkoon benn néeg moom mu wax lii lépp moom ñëw na. Imaam ma leen di xamal lu bariwul la de gis ni tey Omar bokkut ak sama njur. billaahi juratuma ko. ay nijaay. awa mii di ndeyam juratu ko. ay nijaay bu la Mouhamed mii ma tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar doolu sa mag boo jógee na nga ko wax sa rakk ci di daba te na ngeen góorgóorlu jàpp seen yaay ji ngeen jàpp ko te jàppale ko. Fatou waaye yow ki la toog nii ani sama yaay.
man kay pare naa bu yàgg sa yaay moo nekk ci biir rek sama tante moom xam nga moom dafa bëgg àdduna. ah kon ngeen a bëgg. boo ko gisee nag mi ngi mel ni demul dëgg daa mel ni daal ku jëm ngénte moom wala tax. ah bon mu génn moom àdduna rek la bëgg moom. sama yaay dafa doon wax. sañse rek sañse rek. sama yaay xamal moom. moom nanguwuma koo bàyyee sax man mii xarit. moo tax ma jox ko ci. la moo tax ma koy bàyyi maa ko tante waaw ni ngeen ma gisee. jekk na. yàggal naa leen de. waxal nañ toogaay amul nañ dem. nañ leen dem. waaw te non man li bala ñu dem waaye yaay lii fan nga jëm ak lii. dëgg la. ah yëpp yaay papa Omar gaañu nga sol si sol bi mel ni ko jëm ngénte. bàyyi ko mooy maman Africa lii du dara. lay dem bàyyi ma tontu ko. mbay mbasu xam nga ne su ma doon dem ngénte mètre 1200 yii. cuub ko mu kàddaara du ma ko sol. kon moom boobu su ma doon dem ngénte nga xam jóg leen dem. cuub 65 dimbali ma lan la la. ci sama yaay gi. looy def. toog ci kanam. ci kanamu oto bi. waaw man maay toog ci kanam oto bi sama oto doom la de. waaye yaay. bàyyi mu dugg ci kanam itam nga dem ci ginnaaw yaay. bàyyi mu toog ci kanam laa naan faax pour ñëpp gis ma sama doom jóge Europe indi xaalis indi oto ma ne bu ma yeb ñaari yoon ubbil ma. waay yaay waay. man baax na toog ci kanam ak ci ginnaaw yëpp a yem. toogal foofu rek. yaay bu demoon la. yowaate wu rek yow ko jaaxal. ma ne dimbali ma rek. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزل عزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد أوى القول على كسر kooku waaleykum salaam. wala sëñ bi. sëñ Ibrahima. na nga def waay. ba dara jëf alhamdulilah bisimilah. jërëjëf baal ma jël ko rek ñu toog. na nga def ak coono. maa ngi sant alhamdulilah kay dama doon ñëw léegi sa ndoom si jigéen soosu. mu ne loolu yaa ngi ci kaw di nafar. waaw loolu ci la nag léeg-léeg di xool téere bi. waaw am na ci solo. waaye yow sëñ bi man dëj ba damaa toog xool fu ne xool fii xool seenu mën ma laaj ñu dama ñibbi si. sëñ Ibra Ilimaan dëj ba ba may génn teyuma ko sax billaahi wallaahi gàcce moo ma jàpp goo xam ne ba may génn yëguma sax ne génn na wallaahi bu ma xamoon ne ma taar sama diggante ak moom nii sama gisee ak moom nii lay gàtt li ma ko wax keroog du ma ko wax mukk wallaahi. sëñ Malick nii àdduna rek demal ak maa ngi ñëw la man mi wax yow xaw ma ndax tey fii bala maa jóge fi sama ruuj wadd ba tax na keroog ba ngay wax ma ciy dugg nga naa ma yow ilimaan nga rek na ilimaan yem ci biir jàkka ji déedéet képp koo xam nit ku baax nga rek wala nit ku yiw boo fekkee ñaar nit ñoo xam ne ñu ngi safaanoo war nga caa waslu ak ba nu juboo sakkantuma ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn béréb nekkandoo xele ba màggandoo liggéeyandoo retraité waaw wallaahi kon loolu su amee seen diggante su man la mooy war mooy ma dox wax ci lu baax ba jàmm am ba loolu passé dama la doon ñaan diggante jullit ak jullit diggante xarit ak kóllëre gi nu yàlla boole nga jéggal Matar wax ji ngeen doon wax ndax xam naa ne moom yóbbul la dara lu ñaaw ci xol. bu dee loolu moom jéggal naa ko. alhamdulilah addina ak la arxe ndax lii may jàng nii moom laa ko doon ñaanal léegi nii yaasin la xaaju yaasin jërëjëf moom laa ko doon ñaanal. ba loolu weesoo nag. Matar dem na ñun la fi bàyyi fi njaboot li ma bëggoon. mooy kër ga. ñu koy geesu suñu poos mu fekke kër ga. bu soobee yàlla. suñu doole nañ ko fay wane loo ko mooy lu ñu deful lu may loolu fay ñu naar bi xoromam. bu soobee yàlla li nga wax nii. dinaa la si jàppale ñun ñaar ñëpp ñu jàpp njabootam suñu njaboot la ni nga ko waxee rek dinaa ko def bu soobee yàlla. man loolu rek moom laa naa ñëw rek ñu waxtaan ko ci comme nag ñu jërëjëf ñu sant yàlla rek. jërëjëf loolu am solo moom koy adduna nii rek demal ak maa ngi ñëw dong moo fi kon nag bu ci nekk rek da nga soxla ci lu baax li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. lii rek mooy adduna. kullu nafsin saa'iqatul mawt kay. bu ñu ko waxee ñu ne kullu man alayhaa faan la ñu wax ne. soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen
yaay tooguñu sax nga jug quoi yow tam yaay mel ni dara la yaay. dara la kañ danga maa tooñ. waaye yaay tooñ mu demee nan. yow ñaata nga joxe jaxal 200 000 francs ñeent fukki junni. waaye la mooy 200 000 ñi nga xam ne yaay ñoom demee wuñu noonu yow tamit ah junni ma neen yaa xamal nit ñi yaay tamit nag amuñu doole nag yaay tamit. waaye bu ñu amul doole booba nga war a joxe lu yem nag bu ñu ma waree fay nu may def. ara day tale yaay bàyyi li ngay wax yaay ñaan nga yàlla ñu fay la lii. dafa doy sax ubbi no man damay dem. waa léegi demal ci kanam. dugguma ci kanam ci gannaaw laay dugg. soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen bi moo sof dimanche bu jot nga génne ko fomp ko te amul benn njariñ lii sànni ji ko amul njëriñ. amul benn njariñ bala nga xam ki am njëriñ benn sàcc rom fi bu ma ko tëggee pédal bi foofu lay def. leen da xamal naa la ko. waaw xam nga yow agresseur yeeg sàcc yi duñ la xool di la laal. law ba chéri nga yow toog bu mel ni yow te yow naan ko bi baro macha allah doo xiibal ne. am na yow sa baa ngi ñëw de. li may def yaa ma tooñ. te bu ma sax nga dóor ma 1 heure. soo si waay. waaye lii moom. bëgg naa nga tegal ma ko fee comme njariñam bariwul sànni ko. kii boo ko teg Sénégal dafa tëri di. gars yi dañoo garaaw. moom. ko fompé bu mu rafet. waaw. dañ ca ko traversé ma. waaye ñu wax daal ceeb ba bu mu fi génnaat. ah bàyyi salaam bàyyi salaam. maaleykum waaye salaam. dama yéen def yéen a toog nii. Fayda am naa. ah man de kontaan naa ci yéen. waaye yaa koy. waa bébé. lu mel ne ça va ça va toog leen. man de kontaan naa ci nii ngeen def man. may def sama papa chéri mi yaay. lii de laa ko jox ko dama koy nax. yéen a ngi waxtaan. ñu waxtaan. nii laa ko bëggee ndax ak njeeg yàggul doom ak njeeg yàggul te jëkkër dañ koy toppatoo. waaw moom mooy yaa ngi sama xarit la nag. ah moom mooy topp nii laa ko baax bëggee moom vraiment kontaan naa trop ci moom. mu taal la nga def. maa ngi fi ça va merci. alhamdulilah bien ça va très bien. waaye na ngeen def. nam la. comme maa mu yegg ci kaw bàyyi leen ngeen daal. waaw taa nga yéeg. yow nangu naa la. waaw papa à tout à l'heure chérie. D'accord. ok. waa mu de waaye yaay. yow sëy rek ne faax seetoo sa benn bopp xooloo kenn dandatu woo puusoo man de doom jaaxal nga ma. yaay nag wër na yàlla temps yëpp sama xel mi yëpp nga ci yow waaye yaay temps yëpp damaa wérul sama tànk dafa dis génn buntu kër gi rek daf maa të yaay. dama ne. tànket dangaa war a xam ne rek mbaalu la dal damaa xuur di ko bañ. voilà te rawatina nag coof bu mel ni mu taa boo ci farluwul xale yi dañoo gaaw de. ba seen loxo laal ko ba ñu macc nag ba jàmm nga fanaan seen loxo laal ko. nii sax la nag faat ndax jigéen buy sëy day toog ci néegu sëyam déggal jëkkëram topp nag bëgg-bëgg jëkkëram bu ëllëgee soo amee doom ja mën a nekk doom ju baax. man de doom ba ma cay toll samay jamono say nopp benn jeeg mosuma dégg mosuma am wujju ba mu dékku ma mosula ndax samay vitesse dafa mas a gaaw te yow samay tànk rek nga jaar doom nii nag laa ko bëggee ndax tàng te metti rek te ngay topp rek sa bëgg-bëggu jëkkër yi waaw. baa amoo benn jafe-jafe moom mooy naan sax baa yaa ngi ci sa jàmm yow ak mu taal amoo benn problème. yaay nag su fekkee loolu rek la. mën naa ne fu mu toll nii maay jigéen bi gën a heureuse ci monde bi mu taa daal lépp lu mu digge woon ak yéen su ëppul manqué wul mi ngi may toppatoo bu baax a baax a baax. xiifuma maruma raflewuma sonnuma adduna bi yëpp mën naa ne su ma neexee maa fi gën a neex sëy. alhamdulilah rabbi alamin lii da laa doon ñaan yàlla lii rek lañ doon ñaan te lii it lañ la bëggaloon lii nag wane na ci ne biñ lay forcé ne la sëyal ak mu taa lee taxoon ñu lay forcé ndax lu baax lañ la bëggaloon. dëgg yàlla xam nga ne juumuñ waane ay boo dëgëroon bopp na dangay xaar si sàmm su laa baari bee sax da nga am kon musiba am. soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen
xewu faatu wi ginnaaw yàlla na may na ko om yi sedd guy ñu fas yéene koo ngénte yàlla nañ ko tàmbale ci bismillaahi rahmaani rahiim yàlla nañ ko yeggalee alhamdulilahi rabbi alamina amiin yaa rabbi aalamiin. bëgg naa nag ngénte lii lépp luñ ci mën nañ ko def ndax xam nga man nag yow ñoo bokk ndey ak baay te xam nga bokk ñi ci famille bu ndaw suñu famille yaay ndawul suñu famille papa ndawul te ci yax bu rëy nag lañ bokk te gis nga xew ci lañ lay respecté ba faw ci lañ lay yabe itam nag ba faw maa la ko wax de. fi mu ne nag ku ko war a yëg rek na ko yëg ndeeram ñang ca France ca ndey yàlla bokk woo naa ko njóoba ca Amérique awa ñang ca Italie bawuma kenn nag li ma bëgg nag lépp loo xamante ne bii ñi nekk fii ci Sénégal gi ci réew mi yaa may jàppale ci benn côté bi ndax xew mi ñoo ko bokk ndax doom ji sa dooma te bëgguma nag dara sedd nag damaa bëgg yëf yi tàng te metti ndax dóor fayu dóor fayu te dóor bu njëkk day dal dóor bu njëkk dal laa bëgg mu def ko leen de dinaa la ko xamal dangaa gaaw rek waaye fekkoon na ma def lépp. gis nga démb fay naa 30 000 téléphone ku ko war a yëg na ko te xaaral ba samay état majeur ñëw di nga xam kuy ndumbe lii rek laa lay wax te xam nga ndey man li ma si li taxoon sax boo seetee sax li tax Arwa bettuñu te takk ga du dara lu dul ñu doon gaawantu di def yëf yi lu ndaw ndekete moom rëyal na ko waaye xam nga fi ngay xamee nit ndaxte kan dañoo ragaloon ndey comme ndey da doon xalaat ay affaire Omar ak yooyu looloo taxoon ñuy profitoo faf mu demee noonu waaye comme ni nga ko waxee rek dóor fayu dóor moom fayu lenn da laa lay xamal suñu secret moom nañu fexe ba bu mu seen commandé naa nag lu dee brodé mbasin moom waxaatuñu ko bëgguma dara sedd nag lépp commandé naa yëpp te yëpp dina ñëw ndax kat Arwa ci boppam bëgguma mu yàpp ñu bëgguma itam mu xeeb ñu ndax la ñu daloon ca takk ga moom bu sooba yàlla yonte fa séenéw ma mu dalaat na waaye nag dinañ fa dem suba takk ga gàcce gi ma ci am kaay ma wax bett ñu rek def musiba waaye bii kaay ma wax la ku nekk ak na ngay tojje sa bopp janax waaye déglu ma dinañ fa dem suba il faut ñu dem fa suba coytu ko waaye xoola xam li mu nar dëgg la ak li muy def ñu ñëw ak suñuy façon dugg nag ci biir géew bi jaagar jaagari salañ salañ yi dama ne la ba samay état majeur ñëw ci ngay doomee ci numbe dama ne li ma pare waxuma dara waaye xoolal dara jëy si Arwa dina gis biddiw bëccëg lii maa la ko wax dina gis biddiw bëccëg xoolal gis jant guddi lii maa la ko wax moom daal suñuy feem moom bu ko kenn xam feem yi moom bu ko kenn xam waa baax na ba ñu yegg ca man de samay façon laa yor soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen ba léegi xaw ma lu tax nga soxare ma ba léegi nii xaw ma lu tax nga soxare ma jàmm laa la yéene bëgg la boo sañoon yow mi ma torox man xaw ma lu ko waral man xaw ma lu la dal yow damay tëdd ba ci guddi may xalaat man lu ma la def lu ñaaw man téye bu ma ko lu tax nga soxore ma di ma bañ te su ma amoon sax nga jariñu ca man yéen la ma mën lu ma la def ba léegi nii man yëguma ko li ma la def man la xamul su ma ko xamoon sax baalu la wax ma man yaa ngi toog. maa ngi toog. yaa ngi nàmpal sama sëy. maa ngi koy nàmpal bu baax a baax. man nag maa ngi dem fii kër ñoom na koy xam nga fa la ñuy jógee suba doo bëgg a dem xool affaire yeeg njugg yeeg yooyu
ndax suba bëgguma dara seet yépp laa bëgg mu jaar ci yoon dem nga ci jàmm dem naa ci càmm mu càmm sànq rek laa ko jógee nee na takkaay yëpp pare na naa ko jël damay ñëw rek yónni xale yére yi waaye ñes tam ñëw na lépp pare na bul fàtte sama jaar bu mag boobu ma ko doon sóobloo muy ndaale moom ndax suba moom xare badar laa bëgg mu doon suba bëgg mu dara seet lépp laa bëgg rek mu tegu ci yoon sa yaay nag dégg naa yóbbante nga baal ma nag sa yaay la waaye suba xare badar lay doon xew bi moom dina mel ni bésu takk ga wala mu raw ko maa ngi dem te ñëw tante yaa bëgg àdduna waaw na ngeen fexe ba bu ngeen jógee ci xew bu ma toll tante jiyee bëgg àdduna dara du seet suba dinaa leen woon nan la ak naka la ak fan la dem naa te ñëw yaa sama yaay mën a def Mama xanaa xamee wu ma la sa doom Omar dama soppeeku sama yaay. yow bala. Omar bokkut ak sama njur. billaahi juratuma ko. ay nijaay. awa mii di ndeyam juratu ko. waaye lu xew. man nga seeti jeneen yaay joo xam man juruma la de man mii duma sa yaay mukk ci àddina am nga jeneen yaay. waaw mais yaay. Daba lu xew. man amatuma mag bu góor bu tudd Omar mag bu góor bu doon jaay sa marché ba dinaa ko jënd waaye turu Omar bu sa jibee rek suur naa ko. Mohamed lu xew ah lu tax sama yaay dafa def nii. Mouhamed mii mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar doon sa mag boo jógee na nga ko wax sa rakk ci di Daba. gis nga man soo tuddee sama tur benn mu dinaa la rey comme ni nga reyal sama baay. Mohamed sama baay dafa dee. yow xam nga ni yaa rey sama baay yow parce que li rey sama baay si yow la jógee naka la sama pap ak sama yaay dañ ñu nekk yóbbu la bitim réew pour nga dimbali coono gi ñu nekk defuloo ko. nga dem di jaay drogue ñu drogué wu ñun déet waaye nga dugg ci beneen diine bu sa diine. mais Mohamed li ngay wax ni lan la yow. li sama papa loo xam bëgg génne àdduna tey. mais man fan laay jaay drogue ak ban diine laa dugg yow tamit mais damay gént wala lan ah. kan nga yaakaar ni moom la ko war a nettali parce que da nga yaakaar ni sa xarit mu taal dañuy défendre non jëf ju ñaaw ji nga def kenn du la si défendre waaye sa xarit mu taal moom moo baax. parce que lépp lu war a def si kër gi rek suba ba ngoon mi ngi koy defal sa xarit mu taal ñu déedéet waaye nga ci fi ndey mi nga xam ni da nga doon génn ak moom Sénégal yëpp xam ko nga trahir ko comme ni ñuy trahiré waaye heureusement. Mohamed xoola bàyyi farce yi ngay farce man maa trahir. amuloo koy farce yéen waa tubaab yi yéenay farce waaye ñun Sénégal yi farce ñu waaw. mais kan moo trahir ndey man sama ndey mi ngay trahir mu taal takk na ko sa xarit waaw mais amul yërëntu la yii de amul benn yërëntu la mu taal takk na ko. man la perte nga pour nga am loolu leer nañ nekkee ni leer nañ takk na ko xaw ma yéen tubaab yi waaye ñun Sénégal yi ñu leen ngénte ci taw bu góor moom laax yi de sap sap ak suur rek neex bu subaa ñu dem lekki laax bu subaa ñu àndal lekki laax mu taal moo takk ndey déggoo li mu la su ma la ngénte li au point la trait yaa ko trahir comme ni ñu trahir oui sigil amul sëgg dem si toit bi di foog di cakaay di drogué wax di mandi yaakaar na ñun ñoo ngi si gaaw yi mel noonu non ñu am jom de ñun si très fort la ñu bokk suñu famille waaw. assassin xoolal man Mouhamed laa tudd du ma wax di waxaat
ñàkk fayda yooyu li ma leen xamal mooy trahir yooyu gis nga trahison bi jeex na waaw boo bëggee am lu leer nga génn si mbedd mi ñu expliqué lu leer ko am na liggéey noonu waaw. xoolal bu jooyee. assassin. criminel. ngay jéem a man tax mu yëgal ma. am na loolu sax man ñu teg rek. soo ma gisee man sa jàmm ceeb yaa ngi may reetaan fekk du dëgg wax ma lu ma la def ma baalu la loo ma mos a def del si na ci yow taxul nga bàyyi ma dem soo ma yàqee lu ma la jariñ soo ma détruire. mais Omar. mais booy kañ la ñëw. c'est pas possible. dellu si na ñëw na ci kàttanu yàlla et j'espère que yaakaaroo ko wala foogoo mu fa léegi. mais pourtant sëriñ bi waxuma woon nit yi. waay comme ni mu la ko waxee woon barke Fapes. gis nga ko de xam nga kii lu mu doon de. waaw bisimilah. kii na nga ko sant jaww ji mu dem. ci kaw waaw bisimilah. kii da nga ko sànni ci serebe yoon fu yoon ñeent yi daje. mooy ci suuf tali bi. rawatina bu fa raay amee bu amul baax na. barke Fapes. bisimilah. kii nag da ngaa dem ca ndox ma ca géej ga. nga dugg ci biir nga tooj fa xepp nga sànni ko ci biir géej gi. ñetti yoon yi moo am. jaww ji. suuf si. ndox bi. barke Fapes. bu soobee yàlla. tànkam deetul tegeti Sénégal gis nga kii de. lu yaa wax ma bale ko. dem na. dem na. dem na. dem na barke Fapes. dem na. dem na. dem na. sa liggéey la kat yaa wax kat. mais sëriñ bi moo mën a kàcc mais kii daf ma nax. chérie papa chérie mu tax lan la da nga am gan kii kan la Omar déedéet yow looy def sama kër ak li nga def yëpp waroon ngaa rusa taxaw sama kër man Fatou waroon ngaa dugg ci kër yëpp ba mu des kër gi nga war ma man Fatou war samay mbokk war say mbokk war sa xaritu benn bakkan bii la yàlla booleel yow jàmm pire mooy yow bu ñuy wut traître yow yaa tax yow waroo ñëw sama kër. Fatou lu man maay jàmm bi le vrai traître baa ngi nii. mon ami tey moom balaa ngaa xëy dama bëgg waxtaan bi nag waxtaan bu sérieux la dama bëggoon nga déglu ma attentivement parce que c'est des conseils yoo xam ne conseils yu xarit ak xarit la aussi parce que yaakaar naa ni xarit lu mu war a mën a dimbalee xaritam li si gën mooy ay conseils kon bëgg nga déglu ma booy dañu jóge Sénégal man ak yow ñu fii ngir daan suñu doole bàyyi fi suñuy parents yépp bàyyi fa ay soppe bàyyi fa ay noon donc bu ñu ñëwee fii war nañu am beneen doxalin bu ñu doxalee dañ ñëpp daan suñu doole mais je pense que façon daane doole yi dafa bokkul yaakaar naa nit ki buy liggéey dafa war a gagner de l'argent boo xam ni xaalis bu xaalis bu baax la xaalis bu lew la xaalis boo xam ne du ci am problème mais yow ni ngay daane doole baaxul parce que da nga nekk ci réewum jàmbur te yow gënuma la xam réewum tubaab yi yaa ngi joué benn rôle bu dangereux mooy trafic drogue bi ngay def
te yow gënu ma la xam dëkk bi trafic drogue buñ la si jàppee yaa ngi risqué 20 ans de prison ou 10 ans te buñ la si jàpp te loolu doyul buñ la tëjee ba pare mën leen expulser d'office balaa boobu nag ma bëggoon lii ngay def nga bàyyi ko fii say moroom rekk fi nekk mën nga liggéey boo xam da ngay gagner l'argent honnêtement mais pas cet argent facile quand même te kër gi man ak yow risque bi ngay def nii man ak yow dama dem sax ba bokk ci parce que man ak yow ñooy partage fii te fii ngay denc sa drogue bi. mais booy lii ay donc lii sama lii man la concerné mais pas yow fii dama fi ñëw pour xaalis moom ma fi indi mais pas pour ay taxawalu. si loolu taxuma jóg laa bëgg nga xam ko yaa ma dégg est-ce que yow nag bu la neexee nga taxaw wax lii parce que yaa ngi ak sa bac technique bon nekk ci société bu mag di yore ay oto di defar ay oto yaa ngi ci dara mais lan nga bëgg man ñëw di taxawalu wala may daw ñëw di ma dàq wala yu bien la jàpp naa ci lii gis naa ci dara dama ci mooy ma am ci li ma soxla mu doon ay millions yu takku su boobaa bu ma delloo Sénégal di nga am jàmm quoi xëy na. mais na nekk xaalis bu leew quand même xam nga li ma lay xamal mooy fii ñun ñaar ñoo ko bokk ma ne yaa ngi nekk si ay risques yoo xam ni da nga si nekk ba pare dugalaale ma ci parce que fii fu nekk ngay denc drogue bi suufu fleur yi da nga fi denc drogue biir chaîne à musique yi da nga si denc drogue même ñun aussi lu nekk ngay denc ay drogue te on ne sait jamais. nangul woon suivre samay conseils yi ma ko conseillé woon ndax loolu moo xam ne moom la doon jaay muy lu bon loolu ma conseillé ko guddi conseillé ko bëccëg mu të benn jour police def descente ci kër gi bi ñu defee descente fekkuñu ko fi moom mën lañ fa fekk ñu fekk fa quantité drogue bu bëree bëri ñu jàpp ma man comme que man sama xarit la et on partageait tout bëgguma koon dénoncer ma préféré man xaritam tëdd kaso à sa place. mais boy vraiment c'est dommage am na lu ma metti trop ndax tey ji lii ma la ko yóbbee te neexuma gënaluma li ma xam kay mooy soo moytuwul dinaa dem ci autorités yi nekk ci réew mi jéem a dénoncer sama bopp xamal ni lii du yow man la mu ñëw nekkandoog yow fii mais sama ngor mayuma ma bàyyi la fi yow kese nga nekk fii ah non c'est pas possible mënul nekk. mu tax loolu nga wax erreur la bul waxati loolu yow nga seeti ay autorités pour dénoncer sa bopp pourquoi mais lii am na ba pare te nga dénoncer sa bopp taxul man ñu bàyyi ma aussi te nga dugg prison mu dugg prison te ñaari malheur benn malheur moo gën yàlla dogal na lii bàyyi ma man rek ci prison bi dinaa ko mën a jéngu bàyyil ma rek ci prison bi yow kay lenn laa lay conseiller ba ma mënee déggal mooy que tu retournes au Sénégal parce que d'après li nga xam ne moom moo am ba pare police c'est sûr que ñu ngi ci ay traces te un jour mën nañ la kepp te on sait jamais donc j'aurais préféré nga ñibbiwaat Sénégal boo demee foofu am nga tuuti xaalis am nga fa kër mais nga def fa ay projet moom moo gën. mais booy tu as raison metti na mais à partir d'aujourd'hui naa taxaw ci li nga wax bu soobee yàlla. yow nga tëdd kaso ndax kii moo ne moom bi mu ñëwee Sénégal waxalu la dara lu baax lu bon li mu daan def la la añale. Omar nga xam ne xamul woon lu dul jaamu yàlla julli daawul xippi xool nit waaye li mun ma ko gëm waaye mu taawaay. am na ñoo xam bu ñu jógee fii avion dem ci la seen jaamu yàlla jeex. nga ni ma. barki Rasulullah surtout nag Omar j'ai tout fait pour jëndi ko ci loolu mais mënuma ci dara bañ ma ci naree rey laa ci génnee samay responsabilité benn mouvement boo xam ne daal ñoom kese la gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi gëmuñu seen ndey gëmuñu seen baay gëmuñu seen xarit gëmuñu lenn boo ci bokkul bokkoo ci. non c'est vrai boo ci bokkul bokkoo ci. benn yàlla kese nañu am man dama waaru sax te bu ma la koy xamante dina la jaaxal jant bi nee nañu mooy seen yàlla. du kër gi dinaa tàqale boppam ak baatam billaahi ndax lislaam may na ma ko
papa jërëjëf li la naqari ma la gën a naqari def naa lu ne pour génne ko ci mais mënuluma ko dara waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi ma ñëwee fekk sama yaay te bëgg moon mu yëg ko ndax xam naa ne bu ko yëgee dina ko def choc boo xam ni dina rëy lool ci moom te yow yaay suñu papa te góor nga mën naa la woo waxtaan ak yow ndànk rek ba noo mën a fexe ba mu yem ci suñu biir rek quoi. place am la jox yow yaa yées yaa bon yaay mbaam xam la sax daganul. bu yemoon foofu sax mu neex waaye dafa def lu gën a garaaw loolu. bon bu loolu weesoo aussi bëggoon naa que tu t'occupes personnellement de mes affaires parce que dencoon naa xaalis ci banque bi ma bëggoon na defal benn procuration parce que xaalis bi bu ñu ko seetee war na toll ci 20 millions dama amoon nag ay yéene bu ma demee Sénégal maanaam dama bëggoon defaraat suñu kër yóbbu sama papa màkk et puis takk ci ndey sama fiancé boobu nga xam ne mi ngi may xaar juróom-benni at bon léegi nag nga jël xaalis boobu yóbbaale ko ngeen wax leen ni maa ngi prison mais aussi nga rafetal ko daal wax leen ni parce que par erreur laa duggee prison wala yooyu il faut pas aussi ñuy xam réellement ce qui s'est passé léegi xaalis boobu ñu defaraat ci kër gi li ci des ñu taaba ci rek jéem ci dunde xëy na balaa moo jeex yàlla dina ma génn ci prison bi. ne t'en fais pas même boo ma joxul woon dara dinaa jël sama alal def ko ci sa yaay ak sa papa ndax sama yaay nañu sama papa nañu te lii nga nekkee man maa la ko yóbbee neexuma am naa ci lu ma metti trop maa ngi dégg nag nga naan Ndeye Fatou mais Ndeye Fatou sama jabar la c'est ma femme dinaa ko téye ak sama fukki loxo dinaa ko téye bu baax a baax. nga war ma li nga ma waxoon dara amu ci confiance bi ma amoon ci yow jox la sama xaalis pour nga joxal ma ko sama njaboot parce que man sama njaboot rek laa am nga jël sama xaalis boole ak sa xaalis di yaataa yumbe di si def lu la neex mettre ma en mal avec ma famille sama yaay samay rakk ba ci ki nga xam ne moom laa gënoon bëgg di dañ ngir moom muy sedd muy naaj ngir rek bu ma ñëwee teral ko nga jaxase ma ak moom lépp yaakaar ni dootuma ñëw waaye tey yàlla indiwaat na ma mais boy dama bëggoon nga baal ma quoi cher ami booy jégal ma xam naa ni man maa tooñ maa ngi jégalu te yàlla tax. cher ami mais bàyyi ma wax cher ami yow tu crois que un ami dina def li nga ma def dina ma ko def man et puis waxuñu loolu yëpp sax sama xaalis anam lan nga def sama xaalis. xëy da nga yaakaaroon du ma ñëw mais tey yàlla indi na ma fii sa kanam maa ngi ni taxaw sa kanam bien que ba ñu ma jàppee tumuraanki woon naa lool parce que aw moon ku ma défendre man ak yàlla rek ñu nekk ci mais nag ngir sama xol bu baax xamoon naa ni yàlla dama jàppale parce que bañ ma jugé tëj nañ ma 10 ans waaye nag tudduma sax lu mat ay weer mu am amnistie si laa génn si kàttanu yàlla. yow yaay jaam yow yaa bon yaa yées yow yaa yées ci góor ñi yow ñi mel ni yow ñoo yàq société bi mu taay yaay xaj yaay mbaam yow waxuma la imbécile première catégorie mais yow imbécile yi mooy yow mbaam bu bon bi xaj bi yow mérito woo dund ndax yow doo nit ku baax waaye tey ngay mujjee noyyi ci àdduna yow tey la sa yow mal xiyaam tey
tey tey Fatou tey bul def loolu Fatou bul def loolu ndax kii mérité na nga ngay rey Fatou gis nga kii boo ko reyee fii si àdduna di nga fi am ak yoon daan di nga am problème ak justice te boo demee àllaaxira tamit di nga am problème ak yàlla kon kii est-ce que jar na ko tegal fii pistolet bi nga bàyyi lépp si loxo yàlla gëmul nelaw dina gis indi voilà. soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen ba léegi xaw ma lu tax nga soxore ma ba léegi nii xaw ma lu tax nga soxore ma jàmm laa la yéene bëgg la kii gàcc fu ma koy waxe man de ñan jaaxle naa yënga ne ndey yaay nañu de gune gi de doom yaay nay ndeyam yow de doone fu ma koy waxee yow rek ka war a xam foo koy waxee du lee taxoon ma di la wax wóoluwuma sëy bi wóoluwuma ko nga ne ko ci dagaj yaa ko def war ngaa xam foo koy waxee yow nag maa la ragal ndey ndumbe yow de ragaloon naa la waaye tey nag laa la yokk ragal yow sëy bi du ñun ñaan ñëpp ñoo ci poussé xale bi nga ne baax na ma ne baax na neel kañ dañoo dem ba ci biir war am ci waaye amoo lenn nag loo ma mën a wax nag ndax loo ma wax rek ñun ñaar ñoo ko bokk buñ ko bokkee yaa ma ci dugal ba ma dugg ci manit commencement damaa bañoon yaa ma ci dugal boo bëggee du ma la jàppale bala nga naan ma dangaa iñaan damaa xam sa jikko sa doom war a sëy ngi ma ciy génne nga ne ma dangaa iñaan danga ma naan dangaa iñaan xam naa sa jikko ma fekk la ci la neex waaye waxoon naa la ci commencement ba nañ seet nag nu ñuy def gisatuma lenn nag lu ñu war a mën a def nag yow moom waxatuma sax say wax yow lan laa la dangaa iñaan yow ñoo bokk ndey ak baay iñaan mënu fee am soo gisee may dugg ci loo xam ne du noonu war nga ma teel a wax ne ma bul dugg ci lii génn ci ma génn ci ba set yow amoo lenn loo mën a wax yow bu lii ñëw rek nga bëgg a dégager sa responsabilité di daw bul daw buy ànd ak nit mu neex mu naqari nga bëgg a daw loolu du wàllu gor dama ne affaire gor loolu du wàllu gor laa la wax affaire gor ak gore de amu fi fi mu ne daal wax sax dafee jarul nañu ut daal solution seet naka la ñuy defee arranger affaire bi mu jeex waaye bu fi bul ci am lenn nag loo ciy wax bu doon commencement ba dégg nga sama ndigal ba nag ni si doo ma xulli bët yow duma la wax dara ak sa kanam ndax yow lu ma dugg yaa ma ci dugal lu ma dugg ci sooba ci ngoon rek yaa ma ci dugal yow amoo lenn loo ma mën a wax sama xol nag du tàng ba pare ngay yëkkati sama tension te bëgguma na nga yëkkati ko ñaar ak ñett duñu dégg wax naa la ko nag waaw loo bëgg li ma bëgg mooy à vos ordres ma ne dimbali loo bëgg rek ñu def noonu loo bëgg yow bu ne ma ne nga ko parce que fukki boor nga fu la loo ma di loo bëgg wax ma loo bëgg rek da nga bëgg a yëgal sama tension bi man ma am la déet yow tam naqaru ko def maa dugg xam nga ne gàcce gi ma am ci koñ bi fu ma romb ñëwee collage di ma naan xooleel nangam loolu metti na ma du ma am gàcce ba pare nga war maa defal war maa dëral jaaraloo ma ci yoonu baax ñu ut solution nga commencé di ma wax dara wax ma la loolu du nekk sama xol nag ndumbe wax ma li nga bëgg rek ñu dem ci man daal li ma ci xam mooy nañu woon day waxtaan ak moom suñu doom la kat buñ ko bañ a baalu nañ ko woo waxtaan ak moom baalu ko ak te defaraat ko ndax borom kër gu ñuul la ñàkkul dara te xale la dalal xelam nag mu dal te ñu ñu ànd ak suñu sagatu tey te xam ne xëj na lii moo gën ci doomu aadama yàlla mënoon na koo defee neneen nañ ko woo waxtaan ak moom baalu ko ak loo bëgg te rek mën naa la ciy fekk man yaay sama mag loo bëgg rek dama la ciy fekk loo bëgg suba ba ngoon jot ma fekk la ci ndey dinaa ko dalal xam nga dal moom nee nañ ci ndox la gën a jekk waaye ci nit nag lañ ko gën a séentu dinaa ko dalal ba xelam dellu si amul benn problème xoolal tracé bu ko yàlla tëralaloon foog mu jaar ci yow jaar nga fu ne man mii di tantam jaar naa fu ne lii day dara lii du dara nday rafet na bu sanguwaatee sa defaru ba jekk keneen bëgg ko waaw ba noonu daal fii mu ne nii daal ma taa mën a dégguloo si moom dara daal nii nijaay ñetti fan bu mu demee ba léegi mënul def tànkam ci biir kër gi
mu taa gàcce gi mu ñu teg yàlla bu ma ko ama yombal xiyaam fi mu nekk nii dama jaratul dara ci àdduna dama jaratul dara ndax gune gii rek. yow mi jigéen ndagam yaa jaratul dara si koñ bi waxuma nag man mii baayam ah muta man waxuma dara waaye daraja ji ma amoon si koñ bi dindi na ko fulla fayda ji ma amoon si koñ bi dindi na ko léegi gone ndaw yi sax maa leen gën a tuuti dama sew ruuj nag kayitu lis laa sax maa ko gën a tàcc léegi ndax rek gàcce gi ma xale bi teg ah dem na sax ba waa koñ bi léegi bu ma rombee sax dañu may xoole ni xuloo bu ma doon xuloo ko baayam Malick baayu kii gone gi Malick sax mboowatul moo tax Malick dee ah defoo nga loolu jar waaye danga xam ne li mu def yàlla santaanew ko yontu bi santaanew ko mi ngi mel ni doomu jullit te ñu yar ko ci diine yar ko ci lislaam waaye giñ naa ko ci maxtaar su ma ko gisoon bi daaxil su rey dinaa ko def yow doo sa waaye rey doo sa yegg man kay maay sol sama dàll ma teg ko bët fii si dëkk bi danaa ko rey wala mu rey ma bu soobee yàlla yonte ba xam nga kenn waaye man mu taab fi mu nekk nii na dem bu yeboo na dem sóob li sax biir gi soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen xaw ma lu ko war soxor ngeen naa kóllëre tas naa mbokk yàq naa mbëggeel ndax lan alal di weccoo naa ko kóllëre waa man sama gàcce gii lan moo ko jar fu mu nekk nii tey rey sama bopp dee sax moo ma gën a lii. Omar maa ngi lay baal ci ñaaw njort bi nga xamante ne amoon naa ko ci yow ci li nga xamee ne at yi ñu ànd yëpp wanoo ma ne benn yoon capable nga def lii mu taa doon ma wax te ma gëm xaw ma lan rek moo jaxase sama xel ba ma war a gëm lii ma mu taa doon wax. Ndeye je pense que amuloo pour baalu mu daal waroo ma baalu parce que def loo dara franchement def loo dara ki def dara kay mooy Mouta moo ma jaxaseeg àdduna Mouta moo ma jaxaseeg sama ndey Moussa moo ma jaxaseeg sama baay mais nag heureusement que tout est bien qui finit bien loolu lépp jeex na tey parce que léegi ñëpp comprendre nañu sama yaay comprendre nañu sama waa kër comprendre nañu et même sama service bi fële may liggéeyee sax nangu nañ ni bu ma ñëwaatee ñu jëlaat ma fi ma doon liggéeyee léegi kay kenn rek moo ma comprendre kenn rek moo ma comprendre. kenn Omar yaa ngi jooy kenn kooku mooy kan. ba mu des kan. sama pap rek moo ma comprendre mu metti ma lool. ndax sama pap daf ma móolu avant muy dee maanaam daf ma gedd avant muy dee te ndey doom buy dund si ak waajuram
ba waajuram génn àdduna te amul ay ngërëmam doomu jooju doom di perte la. te sama pap dama am ay mébét yu moom mébétoon si moom mooy mu fekk sama njariñ ba ma yóbbu leen màgg dama def dara. sa papa comprendre na la fee mu tëdd ndagam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci àdduna bi ñoo mën a comprendre massa kee tëdd fee mooy këru dëgg fee sa papa tàlli na ñaret léegi kay li des mooy yéene bi nga amoon ci sa papa mottali ko ci sa yaay li des kay mooy boo jullee di ko ñaanal ndax soxla na sa ñaan torop foofu mu tëdd. waaye tey li mu gën a mooy ci àdduna yow waroo dund dangay dee yow. Ndey Fatou mi wax na dëgg man mu tab mérité wu dund. yaa ngi may bëgg ba tey. Omar man yow laa war a laaj boobu ak li fi xew yëpp yow laa war a laaj ndax yaa ngi may bëgg ba tey man yow rek laa bëgg pour firndeel la loolu na ma yàlla baal même bi ma nekkee sama kër di sëy muy guddi muy bëccëg même bu ma tëddee ci sama kaw lal yow laay xalaat yow laay gis man foog naa ne àdduna bi benn góor rek moo judd mooy yow. vraiment ça me soulage. bébé bi yoon jàpp naa la dootuma la bàyyi nee naa la ciix dootuma la bàyyi jamais mais damay dellu dans 15 jours bu ma delloo dinaa ko def 4 ba 6 mois dinaa ñëwaat la bu ma ñëwaatee te sax sa idda jeex ma takk la waaye déglul bi yoon dama la fi bàyyi mukk dama lay yóbbaale tànk mbagg ak mbagg man ak yow ba sa réewu tugal